Babi, si Kimbi goudou ne baga xamné Babi bu taxawé ni Sikim bi mën nako yabal fi ñu nekk ci parcel ba télé bu mag pik Sikim bi balé Sikim mu Babi. Mais amna lu ci dak moy Babi da am gel bu bes Babi day dem déssan kër gel bi bu démé teud ci poju xalé bi xam nga xalé nak ñu bëgg Sikim dañu japp Sikim bi rek di ci fonan ko ni oh baby Babi nan ko deggo mané dama la bëgg xalé bi nan ko oh baby Deysane Babi nan ko deet kula bëgg do ko saboté xalé bi nan ko oh baby Babi mom pour mom xalé bi bëy la koy wax té ké baby la koy wax en anglais ma ngi soga dégg ok Babi di dundé lolu mer jek jek rek mer dal ni burut ci kawlu nako han amna lu ko wax lo xamné duma ko wax nako dess nako suma dé bëy sa baadi xar Babi lolu lay réaction waye Babi comme si mekk wona ca bir kër ga ba am num def day delu wa di delu kërëm fekk jabar ji tok diko xaar té Babi heure bi génn kërëm kat li ci dangereux moy daayira lay taggo Babi na ñol met dugg bir kërëm fekk jabar ji tok rek mu attaqué ko ndax mère la jëlé fé nan ko digeen du baax warna tok ci salle bi ba heure bi di sitantélé yow heure bi waron fekk nga may nemmali di xaar ma juggé daayira ñew rek simi grambu bi rek Babi simi grambu bi rek simi tubay ji rek ndekete Babi da jaawale jid lu kayu gel ba ak jid lu kayam manam jaawale na ñaari sili bi da simi ko rek dawet nako wani jaay ni ngay per sili nga sol ni Babi ne ni def réaction ne ko bi sunu silibu daayira la ko ayé mom ngay sol Sai, fokul bu ba.